aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu xam ngeen ni noo ngi ci weer wu tedd muy weeru koor weer woo xam ne weeru yërmande la weeru njëggal la weeru gore la ci safara koor di ponku ñetteel ci ponki islaam ci bu nu ko tegee ci hadisu abdullah ibnu umar radiallahu anhu bi mu jële ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax ni buniya al islaamu ala xamsin shahaadati an la ilaha illa allah wa anna muhammadan rasulullah wa iqaami salaa wa itaa zaka wa sawmi ramadana wa hajjil bayti bu ñu ko tegee ci xadis boobu rek dañuy wax ni kon koor mooy ñeenteelu ponk ci ponki islaam yi mu doon lool sax na ci alquran farata la ju sax ci alquran sax ci sunna su yonente bi sallallahu alayhi wa sallam boroom xam-xam yépp yi dëppoo ci war gému war moom weeru koor sax na ci alquran ngir sunu boroom ma wax ci alquran ne yaa ayyuha alladina amanu kutiba alaykum siyaamu kama kutiba ala alladina min qablikum laallakum tattaquun suñ boroom moo wax ci alxuraan yéen ñi gëm dañoo farataaleef ne ci yéen woor ni ñu ko farataale woon ca ña leen jiitu woon ngir ngeen amuk ragal yàlla bu dee ci sunna moom laa waxoon léegi muy hadisu ibnu umar radiallahu anhu bi nga xamante ne muttafaqun ala sihatihi la mooy dëppoo nañ ci ni wér na mu jële ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mu wax ni buniyal islaamu ala xamsin islaam ñi ngi ko tabax ci kaw juróomi keno shahaadati an laa ilaha illa allah wa anna muhammadan rasulullah wa iqaami salaa wa itaa zaka wa sawmi ramadana wa hajjil bayt ibnu umar radiallahu anhu jël na ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mu wax ni islaam ñi ngi ko tabax ci kaw juróomi keno ba ci jëkk mooy seere ni yàlla rekk buur muhammad ab yonenteem la ndawam la lu mu yónni boo seeree loolu bu ñaareel bi mooy julli ji juróom bu ñetteel bi mooy weeru koor bu ñetteel bi mooy joxe azaka bu ñeenteel bi mooy weeru koor ak aj néeg ba aj kaaba ga juróomi ponk yi ñooy ponk yi islaam kon koor mi ngi taxaw foofu ci ñeenteelu ponk bi bu dee dëppoo gi ci boroom xam-xami diine yi dëppoo it bu jëkk ak taya ci yam kenn mës sa gis ko wuute ci waruk weeru koor jullit yëpp dëppoo nañ ci ni weeru koor lu war la farata la ju suñu boroom farataal ci jullit yi lan mooy koor koor bu ñu ko waxee as sawmu ci làkku arab mooy téye sa bopp ak fegu bañ a def nàngam lépp loo téye sa bopp bañ ko def rek loolu maas na ko tuddee koor dañuy wax ni saama xanil kalaami mooy téye boppam bañ a wax ni suñu boroom waxee ci suuratu Maryam di nett li wax ju sayyidatuna Maryam waxoon muy inni nadartu lirrahmani sawman mooy dama nésér ak noppi yaani sumtan xanil kalaami maanaam téye sa bopp bañ a wax jooju képp rek des na ko tuddee as sawmu woor nag ci sharia mooy téye sa bopp ci bëccëgu weeru koor bëccëg bépp bañ a jëf len lu lay dogloo ànd ak yéene tàmmulee ci fi fajar xare ba bi jant bi sox koor dafa am ñaari ponk ci ni ko Malik yoone yi di waxe ci ngërum imam Malik koor ñaari ponk di ci am na sax ñeneen ñoo xam ne ñoom benn ponk boobu képp la muy téye sa bopp ba du def lu lay dogloo waaye ci ngër mi ñu nekk daal koor ñaari ponk la mu yéene ak téye sa bopp ba doo def lu lay dogloo moom la sëriñ bi wax ci téeréem boobu ñu tudde tasawudu sigaar ba muy wax faratay koor dafa wax ni siyaamuna lahu faridataani bila ziyaadatin wala nuqsaani sunu koor am na ñaari farata amul dolli amul wàññi niyatuna wa kaffuna ham muftiraat mooy yéene ak fegu walis lépp lu lay dogloo li wajhi baaqin mutaimin bi tayibaat ngir jëm yàlla mi nga xam ni dafay lele ca ñam yu tey
jamono ju ñu ko war a def koor dafa am wenn weer ci at mi muy shahru ramadan waaye bu weer wi dugg see it jamono ji nga xamante ne ci la koor gi tàmbali ak fi mu yem ci biir weer woowu mi ngi tàmbali ci fi fajar fenke booba jant bi so loolu it li cëslaayam ci alquran mooy li sunu borom wax ni wa kulu washrabu xatta yatabayyana lakum alxaytu al abyadu min alxayti al aswadi min alfajr dee leen lekk di naan booba wëñ gu weex leer ngeen xàmmee ko ak wëñ gu ñuul ci fajar gi waaye loolu lépp nag kinaaya la ci lam jublu rek mooy leeraayu bëccëg bi dem ba xàjjale ko ak ñuulaayu guddi gi rek moom la dàkkentale alxaytul abyad wal xaytul aswad kon koor mi ngi tàmbalee ci fi fajar jotee ba fi jant bi sox waaw bu dee ci réew yi nga xam ni nag ñoom bu ñu xasee jant bi dañu koy gis lu mat juróom benni weer guddi gi it bu xasee ba tàmbali juróom benn weer yoo xam ne duñu gisul jant ana ñooñu ñu ñuy woore ñooñu ba tey boroom xam-xam yi li ñu wax ci seen atteb koor mooy dañuy natt réew ma leen gën a jege réew ma leen gën a jege te jant bi dafa fenk di fa so ñu nattale seen koor ci noonu di jàpp heure yooyu di ko woor kon loolu mooy li nga xam ne moo aju ci jamono ji ñu war a woor bu dee kuy gis ab jant bu jant bi bu fajar fenkee booba jant bi sox bu dee ka ko dul gis mën naa natt ci réew ma ko gën a jege tey gisub jant muy natt ci seenug fajar ak seen jant bu so koor nag kañ lay war mu ni koor weeru koor dana ware benn ci ñu gis teru tali bu fekkee asamaan si dafa leer nañ ñi wuri amul benn niir bu ci nekk bu fekkee nag dafa niir mbaa ab pënd nekk ci asamaan si ba tax mënee su sa gis weer wi loolu kon dañuy matal weeru baraxlu fanweeri fan moom la sunu borom wax ci alquran ne fa man shahida minkum shahra falyasumhu